TV Fall boo bëggee xam li nga xamante ni moo xew dara du la umpu. xanaa leen ko parce que Dakar ak ñoo ko def wax naa leen ngeen ko dindi léegi nii parce que nit bu wax dee ko wóor man maa ngi sama kër fi laa yendu kenn woowu ma kenn convoqué lu ñu may convoqué lu ma def lu ñu may convoqué wala xanaa am ñoom bu ñu may convoqué ñoom ñoo koy wax wala ñoom ñi may convoqué ñoo may woo ah yëguma ko léegi laa toog nii rek nit ñi di ma woo fenn fu nekk kenn du ma woon na ma dañuy def ci internet bi ne daan na brigade de recherche def ko convoqué ma ne ko yëguma ko après laa leen woo ñu naan ma information bi xaw ma Touba leen ko jëlee naa nga ma ne leen boo leen man Touba laa dëkk maa ngi yéen fi bokk nekk boo leen bëggee lu leer bu ñu leen waxee da ngeen di woote am na suñu moromi journaliste yoo xam ne bañ ko déggee dañoo woote laaj ma ne leen yëguma ko maa ngi nii sama kër toog ah mais lan la bëgg sa li ngay jaay jar la wala bëgg na nga fer na fen doo wax dëgg lan moo ci indi yooyu ak bu Gana Messere bu ko brigade de recherche woo ñoom lu ci yoonu waa Dakar ak lu ci seen yoon nañ génne seen titre boobu ñu dégg Gana Messere di wax seen wax yi génne ma ci seen programme yooyu dégg nga loolu man nañ ko dégagé lu ma fi nekk naan dégg site bi mooy Dakar Actu ñoo ko dugal nañ ma ci génne léegi rapidement wax naa leen ko te ñoom jot naa seen kilifa gi nii léegi daanaka ngeen génne ma ci seen yooyu sinon defoo leen ko suba moo presse bépp wax leen ngeen bàyyi seen wax yu dul dëkk yi parce que mënoo leen a nekk ci kaw nit ñi di leen émerder bu leen neexee ne xalifa général nanga bu leen neexee ne diw sànga bu leen neexee ne diw sànga dégg nga man nag pesum gémmiñ la borom a koy fajee bo nañ ko set wicc léegi di rapidement wax naa ne ko ñoom lay wax ak ñoom yéeguma ko xaw ma ko lu xew lan moo xew lu ñu convoqué Gana Messere lu Gana Messere def bañ ko convoqué ab brigade de recherche lan la ak buñ ma convoqué woon ñoom lu seen yoo xanaa dañ nekk bu ma dem ba ñëw ñu door na Gana Messere convoqué nañ ko dañ ma ci dindi loolu la Pape Seye loolu léegi laa ko yëg yëguma ko woon léegi laa ko yëg nii dans 10 minutes la ma nit ñi woo fenn dama ko wax ñu gis ne convoqué woon nañ kii di Abdoulaye Mbaye Pekh ndax jàppoon ne loolee jëm ci wàllu jàngoro ji moo tax ñu la ciy tudd yow yëguma ko woon sax man yëguma woon ne convoqué woon nag Abdoulaye Mbaye Pekh man dama toog information yow kii Pape Seye man sëñ Touba laay gëstu ci laa nekk moom laa xam xaw ma ci yooyu dara aw ma Facebook aw ma internet xaw ma lu mu doon dañuy ñëw face à face wax ma ko wala ñu woo ma directement wax ma ko yëguma loolu yëguma woon ne sax convoqué nañu Abdoulaye Mbaye Pekh mais Abdoulaye Mbaye Pekh du Gana Messere encore Gana Messere la tudd Abdoulaye Mbaye Pekh la tudd lan la Gana Messere ñu bokk sëñ Touba di ay teel bi mais lu leen relié ci bu ñu convoqué Abdoulaye Mbaye Pekh mooy lañ cee war a taal Gana Messere c'est pourquoi loo waral loolu jàngoro corona ji ñu ci tudd xëy na am la jàngale corona ji duñ ci tudd jàngale corona ji man li ma wax leer na yàlla mooy rey ay na ma takunu ku mawtu kuntu fi buruujin mushayyada foo leen nekk te fekk leen fa mën ne su ko daw mais nag al-wiqaayatu xayrun min al-ilaaj fegu moo gën faju na ngeen fegu li ji ko jiitu te xam ko nañ ci wax fu mu doon ñu wax ko nit ñi bu ñu waree baare ñu baare ko bu ñu waree tere ñu tere moo gën ba médecin après la mort loolu man waxoon naa ko loolu laa wax. jërëjëf ñu ngi lay sant la gërëm. jërëjëf. TV Fall. ngeen jot suñu vidéo nag ko leen toll ngeen abonné fii si TV Fall ngir mën a jot moo leen vidéo xam ne dugal nañ ko te bu leen fàtte ba tous cloche notification mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen gis ko. TV Fall.